Audio Jungle. waaw li may wax arrestation bi bépp Sénégal yi wax war a génn xeex mbir mi ndax mbir mi xanaa lépp mbir Ousmane Sonko mbir Sénégal gi yëpp suñu démocratie dafa dellu ginnaaw dafa dellu ginnaaw trop sax dañu ne pare nañ ko dee suñu bakkañ lañ joxe pare nañ ko dee Macky Sall fekk dégguloo olof am ready to die am ready to sacrifice myself because of my country am ready now bi dafa daw mi ngi jooy maanaam mi ngi jooy parce que tamit ay xale lañu ay jeunes lañu nekk Sénégal di xeex ngir dafa métti billaahi Ousmane Sonko liñ koy teg dafa métti ngi mel ni du doomi réew mi ngi mel ni juddoowut ci réew mi wala jàngewu fi tekkiwu fi parce que wax dëgg yàlla liñ koy teg di ko teg njabootam dafa métti amul benn leader bu nekk Sénégal buñ ko teg lii dafa métti bu ko waxul wax dafa métti liñ ko teg métti na ñun ay doomi sénégalais la ñun ñëpp mais lii dañ ko war a xeex mu jeex buñ naan démocratie amul Sénégal Ousmane Sonko sonn na billaahi sonn na lii dafa métti. Ndeysaan li daw na yaram ndeysaan mu mel ni tamit seen xol dafa jeex seen xol neexul parce que tamit tey jii ne li am ku ko gis ku nekk su fekkente ne rek am nga xol sa xol du neex waaye massa rek la. Audio Jungle.